jaar soo bëggee promouvoir lu bu mën a doon Mak TV ca gaaw leer na seeni mbir leer na waa Mak TV yëngal nañu Sénégal bi ñu ñëwee ba tey kenn jaaxleetul man Alpha Dieng maa ngi Mak TV. salaamaaleykum. sant bu baax. ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax. ñu lay fay di ziar ñëpp di nuyu internet yi ñuy seetaan yëpp di nuyu Sénégal. tey ñu gis la soirée Darba Mbaye tey lan moo doon sa teewaay. waaw Darba rakk la di ndaanaan doomi ndaanaan tubaarkàlla di xale boo xam ne sama xarit la Darba sama chanteur préféré waaw sama woykat la sama rakk la sama xarit la kon dafay jaaru tey liggéeyuñu ñu doxantu en tant que mélomane waaw en tant que mag bu ñëw di supporter rakkam tey boo ñu doon nañ ko bàyyi xel nañ ko bàyyi xel dégg la wax ne luy naaw a neex a sànni tubaarkàlla dafa am woy ci deretam dafa am baay baayam muy ndaanaan boo xamante ni buñ ko mayee taa rek may ko xel yaakaar bi Sénégal am ci xale yi tubaarkàlla lu ci bëri mi ngi ci moom mais na leen gunge rek te may leen temps ndaanaan la bu mag a mag te bu yàggul dara wala balaa yàgg dara Sénégal nañ ci xam dara soobee yàlla. tey noo gisee musique sénégalais surtout xale yi. mais nice booy ñu ngi góorgóorlu nice amuñu jàppale amuñu doole te terewul ñu ngi góorgóorlu mais ñi ci war a jàpp nañ ci jàpp rek. mais boo amoon conseil boo leen di jox ban conseil nga leen di jox en tant que mélomane. liggéey rek bañ a naw dara parce que carrière boo ci nekkee bul naw dara loo def xeeb ko nga xam ne carrière dafa gudd mais boo liggéeyee te muy dëgg rek musique ku ko lebal mu fay la ma leen di wax ne musique dañ koy jox lépp mu jox la leen kon loo ci def rek xeeb ko te xam ne yàgg-yàgg da lay fay dañu liggéey rek jàpp teewoo bàyyi bu yàggul day ñëw bu soobee yàlla. ban message ngay lancé ñi nga xam ne ñoo nekk ci musique bi. mais mooy ñu liggéey rek dama ne musique ku ko lebal mu fay la nañu liggéey te xam ne war na mun a naat war na mun a yaatu war na mun a nice ku ne man sama souhait mooy ñoom ñëpp musique taxal leen parce que foofu la war a toll pour ñu yëg ne mi ngi dox fekk mu dox ci ñëpp kon nañu liggéey ku ñàkk jëriñ nañu liggéey rek. léegi dañu gis ne léegi musique gars yi dañ ko bëgg a def làmb léegi loo leen di wax. nga ne musique gars yi dañ ko bëgg a def làmb loo leen di wax. duñ jàmm dara dañuy sonn rek musique du làmb dañuy sonn rek. waaw mais gërëmee ko Sénégalais yi remercier ko Sénégalais yi parce que film bi mënoon na ñëw te duñ ko accepter duñ ko accueillir xam nga duñ ko du leen neex mais le fait que ñu accepter ko accueillir ko di ko bëggee mais mérite bi yëpp ñoom la ñun dañuy def rek ci teg ci table mais comme ñoom ñooy consommer te neex na leen vraiment ñoom laay jaajëfal ak Ibou Guèye nag parce que Ibou Guèye c'est un grand monsieur daan boo xamante ni moo ñu jox chance ñu mun a wane suñu ay talent vraiment bravo à Even Pro et merci aux Sénégalais. tey nan nga dundee woon critique yi waaw mais la mu critique doxul critique day yokk njàmbaar day yokk njom day yokk góorgóorlu bu mu dakk na critique yi di gën di ñëw jaajëf ñu bëggee. waa Mak TV man Alpha Dieng ñoom laay seetaan soo bëggee jaay demal Mak TV buñ ko wanee léppay jaar soo bëggee promouvoir lu bu mën a doon Mak TV ca gaaw leer na seeni mbir leer na waa Mak TV yëngal nañu Sénégal bi ñu ñëwee ba tey kenn jaaxleetul man Alpha Dieng maa ngi Mak TV.